dalal ak jàmm mbokk internet yi ñu topp seen bii di Buzz Sénégalactu bis ni tey la amoon semaine ginnaaw bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang yóbbu woon na leen fi nga xamante ni moo di ci yoon ñi nga xamante ni ñooy liggéey fi nga xamante ni moo di site web bi ñu wax Allô Sénégal ginnaaw bi ñu amee jafe-jafe ak ki nga xamante moo di Mame Mbaye Niang ndax nee nañ Mame Mbaye Niang nee na ñoom ñii di kat di Allô Sénégal dañ ko wax loo xamante ni amul benn yoon dañu ko tuumaal maanaam waxal ko ne moom mii kat dafa daal di joteeg ñaari xale jigéen ba ñaari xale jigéen yooyu jëlee ci ëmb ba tax na Mame Mbaye Niang nee nañ loolu du dëgg ba mu tax mu yóbbu woon leen ci yoon googee nag mën nañ ne ba léegi nii ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di liggéeyu ci Allô Sénégal googee ba léegi muccuñ ci yoon boobee mën nañ ne sax jamono ji ñu di ngeen di teewlu ñu ngi fi nga xamante ni moo di sa prison ba ki nga xamante ni moo di président directeur général ba ak ñi nga xamante ni ñooy quelques employés ginnaaw bi nga xamante ni yóbbu woon nañ leen foofu sa DIC di division investigation criminelle waaye nag na ngeen jàpp ne ba jamono ji ñu di ngeen di teewlu ñu ngi fi nga xamante ni moo di ci kaso ba ñii nag lañ ci libéré waaye ñii tamit ñu leen di limal ñii tamit lañ fa teg loxo maam lañ fa téye nga xamante ni moo di Mamadou Sané Lo nekk président ba maam nekk PDC ba moom jamono ji mu ngi ci loxoy ñi nga xamante ñoo di prisonniers yi ak ñi nga xamante booy Ndeye Astou Ba nekk présentatrice ba ak Daouda Sow ak ki nga xamante ni moo di Pape Alhaji Omar Yali nekk ay chroniqueur ñoom ñooñu nag jamono ji ñu ngi leen def li nga xamante moom la ñuy wax mandat dépôt waaye ki nga xamante ni moo di technicien ba di Moussa Diop ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Lamine Dieye ñoom ñooñu daal na ngeen xam ne jamono ji may nañ leen liberté ak contrôle judiciaire